Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. bërëb bu mel nii boo ci ñëwee bokk ci du ñàkk nga yëkkati sa kàddu wax li nga xam ndax wa ma shahidna illa bima alimna. Commissaire ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay wi la yàlla jox. may géréel mbooloo mi nga xam ne ñoo may dégg di ma diglu ne lii may wax lu ma xam la loo xam ne mënuma ko ñàkk seere. Ndaamaatu ak li ko wër bi ñu amee commissariat bii lañu tàggoog lu bari loo xam ne daan na xew fii te mën nañoo wax ne commissaire Thioban mii nga xam ne moo nekk ci commissariat bii tax nañu bari am fitu xam ne ñoom ñoo nekk ci ndigal ñoo nekk ci dëgg xam ña nekkul ci dëgg. loola moo waral ñu bari buñ mosaan a dégg police seen fit day mel ne lu rëcc waaye bi commissaire ñëwee dafa fexe ba loolu ñëpp xam ne ab police ab garaat bu nekk ci moom la boo xam ne li tax mu nekk ci moom mooy taxaw ki nga xam ne garaat boobu nekkul ci yow. may seere loo xam ne dama bëgg ñëpp xam ne lii may seere lu ma dund ak commissaire la loo xam ne xam naa ne mooy dëgg ci moom. dama dégg léegi ci documentaire bi Serigne Sidi Niang wax kàddu yoo xam ne mooy kàddu yu dëgg lépp lu ñu mën a wax fii kàddu yooyu moo ko gën di dëgg. mooy boo amee ab garaat te yëruwoo dañ lay booleeg sab garaat toroxal boo amee ab juddu te yëruwoo ñu boole la ak sab juddu toroxal boo amee alal te yëruwoo ñu boole la ak sa alal toroxal kon li am solo mooy ab yar. commissaire nag loolu lañ gis ci moom mën naa waat ci Serigne Touba ne mooy commissaire boo xam ne bu fekkoon ne commissaire yëpp mel nañ ne moom Touba dee su fi dégg lu ñaaw lu fi xew ndax sëñ Touba dane bien de yaali bilaa bukaay nit mën nga koo yar te doo ko teg ab yar. bien de yaali bilaa bukaay nit mën nga koo yar te doo ko teg ab yar mooy boo ñëwee ci nit gis ne kii lim nekk du yoon da nga koy jege ko moom ba noppi dalal am xelam ba noppi door koo wax ne ko lii nga def du yoon teg ko ci yoon ba bu ëllëgee bu naree def loolu day rus waaye du ragal. kon li am solo mooy police yi dañ gën a jege askan wi xamal leen ne leen képp koo xam ne nekkul ci dëgg bu mu jàpp ne bu gisee ab police dafa war a daw laqatu wala nangam. ab police wala képp kuy takk garaat boo jàkkaarloog sa moroomum nit da nga koo war a jege wan ko ne ko man kat sa moroomum nit laa waaye man lañ fi teg ngir may tege ci yoon li nga def du yoon lii ak lii ak lii ak lii. kon buñ ko defee lépp dana yëwén. Serigne Mountakha mooy xalifa général des mourides te dégg naa mu wax ne commissaire Thioban su ma yëgee ne yaa ngi fi rek sama xel day dal loolu ab yar moo koy maye. waxuma sëñ Mountakha waaye sëñ Bass Abdou Khadre sax da koy wax musuma toog dégg ñu ne commissaire Thioban moo fi def nangam loolu nekk ak cant la. lii may seede ci moom dama ko dund ak moom ndax sama xarit la bu dégg bëccëg dañuy waxtaan waaye nag li may doon sama xarit bu ma nekkul ci dëgg daan ma nekkoo ci dëgg te loolu mooy ab ànd da ngay fexe ba mu équilibré maanaam saa boo leen di ànd ki ngay àndal bu la leeree nekkul ci dëgg wan ko ne ko nekkul ci dëgg te du yàq seen diggante dara loolu mooy nit ku dëggu. kon liñ koy ñaanal mooy suñu borom taxawu ko te sàmm ko te bàyyil ñu ko fi nekk loolu lu am importance la. kuñ ñu mën a andil man li ma gëm mooy commissaire Thioban moo ko gën ci ñun loolu nag sama engagement la man personnel. bi mu fi nekkee léegi li ma gis mu di ko doxalee ak nit ñi gisaguma commissaire bu ko fiy doxalee loolu nag man maa ko wax man Abdoul Khadir te mooy dëgg ci man. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.